abadan wa wallahi Dubaaya korangal joxna ko sirru tariha atanele lana khasudun ziyarat zil nawali wallahi khalifatu shaykhina lakanzul maani darapum jokna datul dano abadan wa wallahi Dubaaya korangal joxna ko sirru tariha atanele aqiyun limun هادي كميني تقي زانه خلق خسيني درابم جكنا تدوتل دانو أبدا وولا ربايا كرانغل جخنا كسر تاريخ أتنيل أقي لمن هادي كمينو تقي زانه خلق خسيني جكنا تدوتل دانو أبدا وولا ربايا كرانغل جخنا كسر تاريخ جنا أخمل ملاز الناس في ديني ودنيا سكيم العقل ذو علم البيان درابم جكنا تدوتل دانو أبدا وولا ربايا كرانغل جخنا كسر تاريخ أتنيل ملاز الناس في ديني ودنيا سكيم العقل ذو علم البيان درابم جكنا تدوتل دانو أبدا وولا ربايا كرانغل جخنا كسر تاريخ أتنيل هو العلم صغير وذو سجايا أميم الخير مدفع سؤوني درابم جكنا تدوتل دانو أبدا وولا ربايا كرانغل جخنا كسر تاريخ أتنيل هو العلم صغير وذو سجايا أميم الخير مدفع سؤوني درابم جكنا تدوتل دانو أبدا وولا ربايا كرانغل جخنا كسر تاريخ جنا أخم هو النقرير منبع كل خير مبازل علمه في كل ثانية درابم جكنا تدوتل دانو أبدا وولا ربايا كرانغل جخنا كسر تاريخ أتنيل هو النقرير. Binta Ndiaye Damba, présidente du réseau des femmes leaders autour de Thierno Amadou Ba, le calife de Bambilor. C'est une journée de lancement du réseau des femmes leaders autour de Thierno Amadou Ba, le calife de Bambilor. Comme le nom l'indique, le réseau est une structure qui fédère des femmes leaders. Et qui dit femmes leaders dit des femmes qui sont des guides, des femmes qui sont des femmes porteuses de développement, des femmes qui ont de la vision et des femmes qui servent beaucoup à leur communauté. Donc c'est une structure fédératrice de toutes ces femmes-là pour faire en sorte que l'amélioration de la condition de la femme du point de vue économique, du point de vue social soit une réalité à tous les niveaux. Mais aussi c'est une structure qui appelle les femmes à s'ancrer davantage au niveau de leurs valeurs religieuses, mais également à s'ancrer davantage dans leurs valeurs culturelles. Le reflet vise, comme je l'ai dit, comme je viens de le dire, vise à améliorer la condition de la femme sur le plan économique et social. Mais ça passe aussi par certaines étapes. C'est par exemple le renforcement des capacités des femmes. C'est également l'acquisition de financement, la facilitation de ces financements. Il faut faciliter l'accès du financement aux femmes. Mais ça vise également l'épanouissement de la femme du point de vue social. Voilà, donc ça vise aussi à l'éducation, une bonne éducation des enfants. Parce que qui dit femme dit enfant, qui dit femme aussi dit éducatrice. La femme est à la base de la société. Voilà, donc le reflet vise à renforcer la femme à tous les niveaux. La violence est à bannir sous toutes ses formes. Il n'y a aucune raison d'encourager une violence. De quel côté que cette violence-là provient et de quel côté aussi cette violence-là va. Donc reflet bannit la violence comme toute organisation qui se respecte. La violence, elle n'est pas à encourager. Donc reflet n'encouragera jamais aussi la violence, sous quelque forme qu'elle soit.
Si vous avez un appel à lancer à l'encontre des autorités pour appuyer le reflet, ça serait quoi? Donc ça serait de renforcer davantage les femmes du point de vue formation. Voilà, parce que aussi pour pouvoir diriger certaines instances ou bien pour faire quelque chose, pour réaliser, par exemple, pour ouvrir une entreprise qui va être fructueuse, pour faire un projet qui va en fait donner quelque chose du point de vue économique, il faut en avoir la connaissance. Donc il faut renforcer la femme du point de vue formation, mais également renforcer la femme sur le plan financement. Du point de vue des activités de Reflet, elles sont diverses, parce que Reflet regroupe des femmes qui ont divers profils, des femmes qui ont diverses compétences, donc les activités sont diverses. Il y en a qui s'activent au niveau de la transformation, d'autres s'activent dans l'enseignement, d'autres s'activent sur le plan de la santé, d'autres s'activent dans tout ce qui est mode, couture, voilà, d'autres s'activent dans le commerce. Donc les activités sont diverses. Sur le plan activité, Reflet regroupe beaucoup de profils et beaucoup de talents. Je suis content de ministère de la Justice. ndax xam cër bi mu jox jigéen xam coono gu muy am pour jigéen ñi am une bonne formation parce que ce département ba ñu dëkk muy département de Rufisque gis nañ les efforts yi nga xam ne def na ko fa pour jigéen ñi am ay formation tegaat ci am ay financement kon su ma ñëwee fii tey fekk ci waa Reflet ma gis ñoom nañu waxee ak le plaidoyer bi ñu def kon damay jàpp ne man damay yàkkamti sax dellu ci sama ministre wax ko li ma fi fekk pour que ay action yu gaaw mën a am ci jigéenu Reflet nga gën a taxawu bi baax na sax bi nga waxee gën a taxaw parce que taxawaay bi am na ba pare ndax lu bëri yéen a ngi koy gis li ma wax sànq en français les 16 jours d'activisme yi passé jigéen ñi wax nañ ko manifester nañ ko wax nañ ñu ne yenn violence yi dootuñu ko nangu te loolu ça dafa permettre jigéen ñu bëri jël conscience ne souffrance yi ci biir kër yi violence verbale yi violence silencieuse yi ci biir kër yi yëpp jigéen ñi war nañu mën a xool nan la ñuy defee face à ces violences ba pare continuer toog seen ay biir kër donc nous gis nañ ne ministre bi ci li mu koy liggéey ci communication mu ngi ciy def lu bari ñuy ñaan yàlla rek mu jëm kanam ba nga xamante ne ku nekk jigéen mu nekk di nga xam sa bopp xam nooy defee rek nooy xoolee sa toogaay ba yenn violence yi dootul dal sa kaw. ñoo ngi gërëm di sant Reflet mi invité associé ministère de la femme, de la famille et de la protection des enfants si c'est une cérémonie de lancement bi Madame le ministre de la femme Dr Fatou Diané a tenu à ce que le ministère soit présente. Elle aurait bien voulu être là, mais vous savez, elle est à Tamba pour des tournées économiques parce que comme vous le savez, le président de la République, son Excellence, sera en tournée économique à Matam. Elle est là-bas pour rencontrer les femmes de la région de Tamba. L'autonomisation est une priorité pour le département. C'est la raison pour laquelle elle a tenu à ce que nous soyons là ici présents. kilifa gi ñuy wax ni mooy koo xam ne dañu naan ñun Bambilor ñu ne Sénégal ñu ne monde bi dañu koy ñaanal yàlla yokk martabaam yokk tawféexam yokk suturaam te bàyyi ko suñu kanam dafa am lu ñuy faral di wax ndax ñun bu ñu sañoon suba bu ñu yeewoo naka jàkk ba di ko xool ndax loolu am na lu muy def si ñun dañ lay ñaanal yàlla bàyyi la si monde bi ñu nekk bàyyi la ak ñun bàyyi la ak njaboot bi bàyyi la ak jullitu yàlla yi baax ndax njariñu kese nga bon macha allah lii ñu lay jox dafa doon lu ñu xeet ndax bu ñu sañoon tey dinañu dajale lépp lu ñu am ñëw sukk si say tànk jox la ko àddiya waaye nag comme dañuy door yoon yemul si benn jërëjëf ba Chérif Maki Aïdara moo ñu koy joxal Thierno Ahmed Ba. waaw asalaamaaleykum parce que mënuñoo jox tonton Thierno cadeau bi salle bi di sedd dañoo bëgg yéen ñëpp ngeen jóg tàcc ko parce que tey jii bu Reflet yeggee fii ñun ñëpp moom mii moo ci jàpp moo téye mbir mi. di sant bu baax di gërëm lii nga xam ne taxawal ngeen ko muy Reflet gi di si sant bu baax a baax présidente Adja Binta Ndiaye bi nga xam ne moom moo ma indi Reflet Binta Ndiaye ñëpp a ko war a amal njukkal ndaxte moo xalaat bi fële sa Casamance mu indil ñu xalaat bi fii ci sunu département bi ñu daal di koy appliquer
tey jii soo gisee Reflet mu neex dëgg la mën nañu wax ne association la waaye mbiru yàlla la mbiru yàlla gi moo ëpp doole ndaxte am na ñu ñuy primé am na ñu ñuy tànn jox leen waaye jàpp leen ne képp ku nekk ci biir Reflet sa wàll mi ngi ñëw ci financement bi mi ngi ñëw ñu tànn fukki nit financé leen te balaa ñu leen a financé dañu leen di former xam naa ne alxames bii di ñëw nañu ñëw Mbambilor su ñëwee Mbambilor dinaa woo monsieur le maire mu fekki ko ñu jàpp bis former leen benn bis ñaari fan ci biir renforcement de capacité bi nga xam ne moom moo war bépp doomu aadama te it ñu góorgóorlu it yéen a ngi ci parce que bi ñu commencé Reflet ba léegi puuxare bi ci seen biir wàññeeku na ndey di ko yeeg wàññeeku na yàq bi wàññeeku na dégg ngeen lii ci Idrissa Gay wax léegi riba la loolu yëpp riba la du essentiel tey jii adduna bi ak fi mu toll ñàkk bi ak coono bi ñàkk dépense bi fi mu toll war nañu xalaat leneen lu dul ay ndayaleeg ay wanaweeg ay gañilaak ay càq yeeg ay yéen ak yeneen ak yéen ak yooyu kon war nañu góorgóorlu defaraat jikko yi ñëpp leen war a delloo njukkal ndaxte la ca jigéen du ci góor importance bi nga xam ne yàlla jox na ko jigéen daana ko joxu ko góor ndaxte képp kuy jigéen rek képp kuy doomu aadama rek nga dund ci àdduna rek war nga delloo njukkal jigéen ndaxte yàlla dafa dogal ci biir jigéen nga jëkke door a gis àddina ak noo mën a toll muy waliyu bi di aarif billaay bi di borom martaba bi di président de la république bi ci biiru doomu aadama bu jigéen nga soxti ko ba gis àddina kon teraanga doomu aadama envers jigéen dafa war képp ku ne te it solidarité bi yàlla def diggante doom ak yaay bis bu nekk ma waxtaane ko ngeen dégg ko yàlla daa jël doom rek dugal ci biiru yaay indi cofeel bu màgg bu yaatu solidarité ci biiru ndey ja fekk yaay gisagul doom yaay bëgg doom di xaar doom di xalaat doom di imaginer doom fekk doom gisagul àddina 9 mois yaayam ko téye 9 mois loolu rek doom mënu ko fay yaay 9 mois jafte gaa nga fa diisaay baa nga fa ñaawaay baa nga fa angoisse baa nga fa coono baa nga fa lépp ma nga fa ñàkk nelaw yaa nga fa lépp a ngi ci biir 9 mois bis ak bis ba juróom te it nag malgré coono jooju yenn saa yi nga jël sa loxo rek raay ko sa biir sa xol féex te yaa ngi ànd ak métit loolu yëpp bëgg njaboot gi nga xam ne mu ngi sa doom la ci sa biir nga toog benn bis rek doom juddu jooy yow nga ree lépp loo xam ne metti woon na la amoon nga ko ci coono ci jafe-jafe ci moment boobu réer na mër ci mbégte bi ngay am gis nu mu tuddati doom juddu yàlla ne kóllëre bi ma defoon doom moo tax kóllëre am solo ci biir ndeyam ba tey jii duma ko arrêté su doom xiifee yàlla yónnee sa ñamu aljanna ya jaare la ko ci weenu yaayam mu nàmp mu suur su maree mu indiwaat sa ñamu aljanna ya jaare la ko ci weenu woy juram mu nàmp mu màndi te it benn soow boobu mooy màndiloo mooy suurloo benn la ci wala kat karam naa bani aadama kon yaay lu am valeur la moo tax jigéen war a xam importance boppam jigéen war a xam importance am ñàkk chance mooy nga ëmb doom juróom-ñeenti weer doom juddu barke ba nga fa yaakaaroon ak ba nga ca bëggoon nga ñàkk ko am loolu moo ñàkk chance te man bëggal naa leen chance première mooy seen doom balaa ngeen am doom dañ koy préparer balaa doom ñëw noo koy préparer sa oyof ga sa jikku ga sa mbaax ga sa wàññi xadar ga sa douceur ga sa dëggu ga sa jaamu yàlla ga sa ragal yàlla sa dund yàlla sa jëfe ngir yàlla sa toppatoo sa borom kër loolu yàlla moo koy fayal boppam du doomu aadama xam na lépp loo gis rek
jamono tey jii dañu bëgg doomu aadama fay yàlla fay payug yàlla moo ëpp doole fuuf ko doomu aadama jëfe leen ngir yàlla Reflet sëy leen ngir yàlla soo leen sëyee ngir yàlla ngeen am sa njaboot am ngeen ñaar tàmm xaalis wala tàmm njaboot ñaar yooyu mu ngi ci biir ñaar yooyu yëpp mun ngeen ko amandoo nag ndaxte yàlla may la leen xel dem na ba yéemu si seen pexe ne inna kaydakunna azimun te loolu du pexe yu bon ñi rek de pexe yu baax yeeg yëpp ci jigéen lay génn kon seen njaboot soo ne amee njaboot xiirtal leen ko ci seen waajur bu góor xiirtal leen njaboot gi ci lu baax ndaxte na ngeen di yërëmee doom dem jàngi ngeen dindil ko lekk ngeen bàyyil ko su ñëwee mu xéewalu bàyyi xel boobu bari na baax na ngeen bàyyi xel ci ay comportement am ci ay jaar-jaaram yaay mooy première école doom ci li sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kon société bii tey lu bari ñu ngi koy manqué parce que mënuloo am alal en même temps nga am leneen mën nga ko am su dee am nga organisation bu baax tey daanaka njaboot yi mbindaan yi moo leen di yar mbindaan yi ngeen baal ma ci kàddu gi dama bëgg a leeral rek même man ñi ma nekk sama kër suñu ñëwee di liggéey dama leen naan doo leen mbindaan dama kër gi ngeen kon su ma tuddee tudd mbindaan rek du doyadal leen du wàcce seen martaba déedéet ka nga xam ne xamuloo fu mu juddoo xamoo fu mu jóge xamoo askanam xamoo jikkoom nga ñëw nga wóolu ko jël sa njaboot bàyyi ko dem ca bureau yo di liggéey du ut xaalis bàyyi sa njaboot loolu jar na bàyyi xel waxuma leen bu leen am liggéeykat déedéet mais balaa ñu am liggéeykat na nekk tànneef boo xam ne ka ngay tànn mu nekk la sa njaboot na fekk ay jikkoom doy la na fekk comportement doy la na fekk nga gëstu askanam lan la pour que ëllëg sa njaboot koo yàggal rek nga jël jikkoom baax na loolu ngeen bàyyi ci xel natt yi baax na lool waaye bokk ci fukki natt te xëyuloo gontuloo xam ngeen loolu coono la di nga lor sa borom kër lor sa bopp ndaxte da ngay bëgg sagu Sénégal sagu la ñuy bëgg te sagu googu da ngay sagu ci biir loo xam ne coono la lay indil soo gisee tey société bi yàqu dañoo doyluwul nañu doylu ci suñu koom-koom nañu doylu ci lu ñuy am nañu doylu ci borom kër nañu doylu ci suñuy cofeel ak suñu mbëggeel soo doyluwul rek doo dem kon tey Reflet bii nga xam ne tey fas yéene nañu ko lancé tey à partir de tey déclaré nañu lancement wu Reflet tey yi fii ci Sorano sant naa ñëpp gërëm nañ ñëpp Chérif taxawaay bi rafet ñu ngi ñaan réew mi ndax jàmm am fi di ñaanal président de la république ndax mission bi nga xam ne moom la amee ndax mission bi mën a jàll ndaxte président de la république yombul de lii ñuy foog ne dafa yombul jiite réew yooyu gis nga ne jiite benn daayira rek problème la benn daayira rek soo ko jiitee nekk président am rek ngurtu ya ngay am ci bopp ci biiram ak problème ya nga am ci biiram rek problème la jiite dëkk rek chef de village rek problème la maire rek problème la maire xam ne si dara problème la ministre rek problème istement nag président de la république kon ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko suturaal ko dimbale ko ba mission bi àgg si jàmm kon fa tabarakallahu sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax maa ngi jéggalu ñëpp si kàddu yi di disponible nag à 1000% si lépp foole ma soxlaa rek xam ngeen ne maa nga fa maa ngi si wetu askan bi man askan bi rek moo ma ñor te xam ngeen ne man du ma nelaw du ma noppalu awma loisir awma noflaay awma repos amuma it vacances man mosuma jël vacances saa yoo ma gisee rek maa ngi trañ ñii may àndal xam nañ si dara di leen sant nag bu baax
na cay waxam borom Cerno Amadu Ba bàkk naa la kay waay Cerno Amadu Ba ab puusam la yor bi fi ñaan ay diggante góor gi wax na cay